أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen YouTube Ndartannar TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci weeru tedd wi weer wi nga xam ne dafa fees dell ak ay ngëneel ci ngëneel yooyu ñu fas yéene ñëw ak yéen indil leen ci lenn ci ngëneel yi nga xam ne dafa rot ci biir weeru koor moo tax ñi ni yu'addu shahru ramadan min afdali shuhuri sanna inda allahi fa huwa shahru siyaamin wal qiyaam wa huwa shahrun azimun li tazawudi fihi min alxayri wa huwa shahru alladi anzala allahu fihi alquran shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu. weer woowu nga xam ni moo bokk na ci weer yi nga xam ni dafa gënal yàlla ci weer yeneen yi, ndax bëccëg yi dañ koy woor, guddi yi ñi fanaane ko naafile, te weer la woo xam ni dañ ci màng yiwu baree bari, ndax weer woowu ci lañu wàcce alquran moom nga xam ni mooy xew-xew bi nga xam ni dafa rot ci biir weeru koor wi, ndax alquran mooy waxu yàlla, moom moo ñuy xibaar li nga xam ni jiitu woon na ak li nga xamante ni bi day bëgg a ñëw te àtte suñu diggante. ci biir loolu nga xam ni mooy ngëneel yi nga xam ni rot na ci biir weeru koor wi, bokk na ci laylatul qadri bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal nañu ko, nee nañu mu ni xayrun min alfi shahrin, te yàlla wax ci alquran ni inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. yàlla subhanahu wa taala mi ngi xamal jaam yi foofu ni leen guddi googu nga xam ni mi ngi ci biir weeru koor, guddi la boo xam ni moo gën junni weer yoo xam ni doomu aadama bi daf ko taxawe woon di ko jaamu yàlla, benn guddi googu mën na ko wecci. mbokk yi loolu gënal lu lay réer loo xam ni dafa rot ci biir weeru koor. bokk na ci beneen bi nga xamante ni bii dafa bokk ci ngëneelu weeru koor, mooy yàlla daf ñuy jéggal suñuy bàkkaar, daf ñuy ifaseel suñuy ñaawteef. ndax jële nañ ci Jaabir ibn Abdillah mu ni anna rajulan sa'ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ara'ayta iza salaytu salawatul maktuba wa sumtu ramadan wa ahlaltu alhalala wa ahramtu harama wa lam azib ala dhalika shay'an a adkhulu aljannata qaala na'am. nee na benn waaye dafa mos a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi, ndax su fekkee ni julli naa farata yi, ma woor weeru koor, li dagan ma def ko, li xaraam ma bàyyi ko, te duma ci dolli dara, ndax dinaa dugg àjjana? yonent bi ni ko kay di nga dugg àjjana. ci biir ngëneel yooyu am na beneen ngëneel goo xam ni mooy yàlla dafay ubbi buntu àjjana yépp, dafay tëj buntu safara yi. tuftaxu fiihi abwaabul jannati wa tuxlaqu abwaabu niiraan wa tufsidu shayatin. yàlla dafay ubbi buntu àjjana yépp pour jaamam yi nga xam ne dañuy jaamu yàlla, tëj buntu safara yi, jàpp seytaane yeew ko. wa zalika kullihi min rahmatillahi bil muminina fi shahri ramadan. loolu lépp yàlla mi ngi ko def yërmande mu rot ci kaw jullitam yi ci weeru tedd wi, li kasrati taatihim wa iqbalihim ila alallahi bil amali saaliha. ndax bari gu ñu bari di topp yàlla ak dëgmal lu baax di ko jëf, moo xam ci ay saraxe la, moo xam ci ay wax lu baax la, moo xam jàng alquran la, moo xam ay naafila la, yooyu yëpp ci loolu ci la yàlla wàcce yërmande defal ñu ko ci biir weeru koor wi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iza jaa ramadan futiha abwaabu janna wa ghulliqat abwaabu naar wa sufidat shayatin. ndax seytaane moomu li annaha masdarun li zunubi wal maasi
seytaane moomu daanaka mën nañu wax ni fa la moo lay xirtal ci lu bon ba ngay jëm ci lu ay bàkkaar ak ay moy yàlla. am na yeneeni masaadir ñu tënkoon ko ci nashhadu nga xam ni benn waaye dafa mësoon a ñëw ci Sëñ Tuubaa ni ko dama nekk am mbër moo xam ne damay bëre te dama bëgg a nekk champion. Sëñ Tuubaa jox ko 4 mbër ni ko boo ko daanee insha allah di nga nekk champion bi. ba ca jëkk mooy an nafsu. Sëñ Tuubaa ni ko bu kooku mbër la fexeel ba daan ko. wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bis-suu'i. bakkan bi nga xam ne daf lay digal lu bon mbër la da nga fexe daan ko. bi ci des mooy seytaane mi nga xam ni yàlla moo ni inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan. seytaane mii day seenum noonu la na ngeen ko jàppee am noonu. ak bànneexu bakkan yàlla ni afara'ayta man ittaxaza ilaahahu hawaahu. ndax gisoo ñi nga xam ni dañuy jaamu seen bànneexu bakkan pour lu leen neex rek. li ci des mooy dunya mooy wamal xayaatu dunya illa mataaul ghurur. adduna bii day nekkul lu dul matériel boo xam ni waraakoon rek lay doon. 4 mbër yooyu daal boo ko daanee incha allah di nga nekk champion. kon mbokk yi ba tey bokk na ci yi nga xam ni ngëneel la dafa rox ci biir weeru koor yi mooy goreel gi yàlla di goreel jaamam yi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a wax dana xadis yonent bi ni su weeru koor ñëwee dafa am loo xam ne dafay woote. ñi ne malaaka la, ñi ne yàlla mooy ilham ci xol yi ñi nga xam ni ñu baax lañ ak ñi nga xam ni dañuy def sax safaan lu baax. moo tax yonent bi ni wa yunaadi munaadin yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya sharri aqsir wa lahu utaqaau min annaari wa zalika kulla laylatin. nee na bu weeru koor ñëwee dafa am loo xam ni dafay woote ni yow mi nga xam ni yaa dëkkmal lu baax gën a la dëkkmal lu baax. yow mi nga xam ni danga dëkkmal aw ay safaanoo lu baax na nga gàttal ñu ci loolu ndax yàlla dafay goreel ay jaamam ci bépp guddi ndax nga bokk ci jaam yooyu nga xam ni suñu borom daf lay goreel ci safara. am na it beneen point boo xam ni mooy yastajibu llahu min ibadihi addu'a. te loolu nga xam ni ci jamono ji soxla nañ ko ndax umpalewu leen ni ñu ngi nekk ci jamono joo xam ni jamono ju doy waar la. mooy mbas mi nekk ci àdduna bi lëmbe ko ba tee ñoo dem ci jàkke yi, tee ñoo dem ci marché yi, tee ñoo dox bokk yi, tee ñoo def lu génn dox yu soxla yi. loolu nga xam ni moo téye activité yépp yàlla indil nañu solution ci weeru koor wi nga xam ni yàlla daf ñu ci nungul ay ñaan. kon jullit bi da delluwaat ci boroomam ñaan ndax am na ngëneel lu mag loo xam ni sunu boroom defal na ko ci biir weeru koor. ndax fa ramadan mawtun ijabatu li du'a. ndax weeru koor dafa mel ni mooy place bi nga xam ni dafa mel ni mooy réew mi nga xam ni mooy pays bi nga xam ni doomu aadama bi saa su fa duggee rek di ñaan yàlla day lungu ñaanam. ndax wali saa'im da'watun mustajabun la turaddu. ki nga xamante ni bi dafa woor bu ñaanee yàlla du ko delloo. kon mbokk yi ñu ngi lay ñaan yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu jàmm, daal ñuy defal li nga xamante ni bi moo lëmbee àdduna bi yàlla jëlal ñu ko fi ci barke alquran, ci barke weeru koor yu tedd wi. ñi ngi taxawandi fi insha allah ba beneen yoon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.